soxla. li ci yéeni kay. yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. jaajëf Abdoulaye Bopp mbokk yi jaa ngeen jëf yéeni kaay yi tey jii dañu koy doone ak Walf Quotidien ginnaaw dëkkandoo day wàlle feebar tamit noonu lay wàlle li jëm ci dàq gi ñuy dàq liggéeykat yi ci public bi Walf Quotidien ne loolu wàll na ba ci privé bi ndaxte boo demee ci industrie chimique du Sénégal lu toll ci téeméer ci ay chauffeur dàq na leen fa kër ga nag moo ko def loolu nag jaaxal leen ba tax yéeni kaay bi dellu si waat ni ginnaaw public bi privé bi jot nañ seen wàll jëm ci wàllu woowulee nguur gi nag fas yéene ci indi ay pexe président de la République Bassirou Diomaye Faye ci yéeni kaay bi di Le Quotidien ne dina taxaw lépp ngir jàppale entreprise yi bor yi leen amal ñu fas leen kaa fay ba liggéeykat yi ñuy dàq mën a dakk ci réew di Sénégal dal mën a am mu mel na ab calmant boo xam ne nguur gi jox na ko ñii di liggéeykat yi Sénégal rawatina njaatige yi noonu tamit la ko defee ci sunu jantug réew di Le Soleil dellusiwaat ci ak président de la République Bassirou Diomaye Faye mu ne lépp loo xam ne di woon di bor ñu amal ko entreprise yi nekkee ci réew di Sénégal dinañ génne ay koppar jëm ci kéemtalaay kàttan ngir mën a taxawu jëm ci wàllu woowulee réew mi nag ak jafe-jafe yu mu ne ba ñuy fay bor bi ku jig njàkk président Macky Sall moo di njàkk di kaddu yi ki di Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef yëkkati nay kaddu ci yéenikaay bi di yor nee na Macky Sall guta gi réew mi ne lépp moo ko ci dugal kon tey jii bu dee am na kuy ji yoon Macky mooy ki ci war a jiitu loolu di kaddu yoo xam ne Ngagne Demba Touré bu Pastef mooy ki ko wax leneen lu ñu war a wax mooy li xew ci wàllu trésor dem ci sàcc ga fa am di sàcc gu tar ndaxte trésor public laal nañu xolu état bi loolu la l'Observateur wax yéenikaay groupe Futurs Médias bi ne trésor public bu Sénégal dañ ko ak cambriolé ay sàcc ñoo fa dugg la fa gënoon waaye tam doonoon loo xam ne dañ ko doon sàmm ñu dugg fa buntu ya fa nekkoon nag doonoo fekk ñu ibbi ko kii di vigile ba ak gémi ba arrêté na leen procureur dugal na ci loxo woo waa division des investigations criminelles ngir ñu dugg ca trésor nay des ak yéenekaay bi di enquête ak mbiri Tabaski Ngom indi fa ab feebar di malaise boo xam ne ku mu ne ci ñoom ña ngay maytonte ak jiiñante ndaxte dañoo gis ni bukki bi màtt kii di Tabaski Ngom mën na leen a màtt moo tax ca trésor public yéenekaay bi ne am na ay jafe-jafe yu tar ya fa am moo tax jamono yi ku mu ne ci ñoom yaa ngay xool nan ngay maytoo nan lay maytoo mbalit mi ca Mbëbës loolu la yéenekaay bi di Sud Quotidien dafa gëstu Sud Quotidien na Mbëbës dafa jëm ci ñu tëj ko ràpp di bërëb boo xam ne ab sën la gën ñuy jal mbalit mi ci banlieue bi ca diwaanu Malika Sud Quotidien def na ci gëstu bu yaatu beneen gëstu bu Point Actu def mooy li jëm ci ñii di ñaari jeeg yee daagu ca palais de la république ak mbiri sukkaru koor ak jug tey ji Point Actu def na ci gëstu ci soxnaay njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye li jëm nag ci ngëneel yooyu ñu jël yëkkati ko yóbbu ko ca Mbuur ak ca Njaga ñaaw njëg yi nan la toll yu loolu la yéenekaay bi di Source A wax mu mel ne sukkaru koor lañ doon joxe sukkaru koor boobule moom li yéenekaay bi di Walf Quotidien dellu si ak ñun ci ñenn ñoo xam ne dañ koy jox seen i goro ak seen i njëkkee moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien def ci gëstu na lu war la am déet diine moo ko digle am déet ñu laaj ak imam mu ne lii di sukkaru koor diine diglewu ko te du force waaye nag neexal sa goro Abdoulaye dara nekku ci. dara newu ci day dëgëral néegu sëy jeex ñu ngi lay jaajëfal Omar Bun Khatab Gueye xam nga ci dara ñu ngi lay jaajëfal ci faram-fàcce xibaaru yéenekaay yi tënk la woon incha allah dina leen ko gën a jiqil ci xibaaru diggi bëccëg gi ci Walf FM baatu askan wi lu nuyoo tàggatoo jot na ci xibaar jaajëfal ama di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu